إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ginnaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala di sàkku ci moom dimbal waaye di sàkku ci moom njéggal, di muslu ci moom ci suñu mbon boni bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf, di wax ne képp koo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala jubal na ko, amul kenn koo xamante ni mën na koo dëngal. waaye képp ku suñu borom subhanahu wa taala seetaan ci ak maandu teem ba mu dëng, amul kenn koo xamante ni mën na koo jubal. di seede ne waruñu jaamu ci dëgg ku dul yàlla, moom rek lañu war a jaamu ci dëgg, amul kuñ koy bokkaaleel. di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la te ndawam la. di wax ne wax jëpp de wax ja ca gën a dëgg mooy suñu waxu borom subhanahu wa taala, waaye njub yëpp de yoon wa ca gën a jub mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di wax ne day yës ca mbir yi de mooy lan ca sos. di wax ne lépp lu ñu sos bidaa la, waaye bépp bidaa ak réer la, waaye bépp réer safara la jëme borom. jaamu yàlla yi ñun de ñoo ngi nii. yàlla subhanahu wa taala xéewal nañu, waaye yàlla subhanahu wa taala wërsëgal nañu ci ñu jot lii di fukki fan yu mujj yi ci weeru koor. kon nañu joxe li nga xamante ni moom mooy ay àqam ci ay jëf yu baax, waaye ak góorgóorlu ci rafetal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nekkoon na bu fukki fan yu mujj yi duggaan ci weeru koor mu góorgóorlu ca góorgóorlu bu taratar, waaye mu ñaaxe ca loola, ñaaxe ca góorgóorlu ga, ñaax ca ay njabootam, ñaax ca mboolem jaam yi. jële nañ ci Aisha radiyallahu anha qaalat kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yajtahidu fi al-ashri al-awaaxiri ma la yajtahidu fi gayrihi. jële nañ ci suñu yaay Aisha mu ne naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di góorgóorlu ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor loo xamante ni daawu ko góorgóorlu ci yeneen bés yi. ñu jëlewaat ci moom Aisha radiyallahu anha mu ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam ida daxala al-ashru shadda mizara wa ahya layla wa ayqada ahla, muttafaqun alayhi. Aisha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fukki fan yu mujj yi duggaan ci weeru koor mu ne da daan laxasaayu, waaye da daan dundal guddi googu guddi fukki fan yu mujj yi da ko daan dundal, waaye da daan yee njabootam. kon ngallawaay njëkkante, ngallawaay gaawantu ci lan, ci profito ci li nga xamante ni moo des ci ay guddi ak ay bés, ngir ne man ngaa bokk ci ñu tedd ñooñu nga xamante ni yàlla dina leen goreel ci safara. woo nañu texe ki nga xamante ni de yàlla goreel na ko ci safaraaw tàng woowu di safaraaw jaxiim, waaye mu bokk ci borom xéewal yu sax yooyu nga xamante ni du dagg ba mukk. jële nañ ci Jaabir ibnu Abdillahi radiyallahu anhuma mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna lillahi azza wa jalla inda kulli fitrin utaqaa wa dalika fi kulli layla. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeel na yàlla ci bépp dog, bépp bés boo xamante ni nit ki moo ngi koy dog, mu ne ñeel na ca yàlla ñoo xamante ni da leen di goreel ca safara. mu ne te loolu ci bépp guddi la, ci guddi bu nekk ci weeru koor wi. jaamu yàlla yi mbokki jullit yi, ñun dañoo ci guddi yu màgg guddi yoo xamante ni moo gën ci guddi at bi yëpp ci ak pay,
waaye ci wàccuwaay ci place guddi yoo xamante ni jullit ñi dañ ci góorgóorlu gën ngaa mat di góorgóorlu waaye njëkkantekat yi ñi nga xamante ni njëkkante ci lu baax dañ ci njëkkante ngir xër ci jot li nga xamante ni moom mooy laylatul qadr guddi goo xamante ni jëf ca guddi googa dañ koy double maanaam dañ koy fulandi mu nga xamante ni guddi googu jëf ca moo gën jëf ci junni weer dañ koy fulandi ba mu ëpp jëf joo xamante ni yaa ngi ko doon jëf ci junni weer joo xamante ni laylatul qadr nekku ca kon woo nañ koomu ki nga xamante ni dafa jot guddi googu mu daal di koy taxawe waaye woo nañ xajut ki nga xamante ni dafa sàggane waaye daal di bàyyi li nga xamante ni mooy guddi googu kooku woo nañ ak pertangeem ak xañoom jële nañ ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu ne qaala daxala ramadan fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna hada ash-shahra qad xadarakum wa fihi laylatun xayrun min alfi shahr man xurimaha faqad xurima alxayru kullu wala yuxramu xayruha illa mahrum ñu jël ci Anas ibn Malik Anas mu ne weeru koor dafa dugg si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen weer wii de teew na maanaam weeru koor dikk na mu ne te ak guddi moo ngi ci guddi boo xamante ni moo gën junni weer mu ni képp koo xamante ni xañ nañ ko guddi googu mu ne kooku de xañ nañ ko mbooleem yiw mu ne te deeful xañ guddi googu lu dul koo xamante ni ku xañu la deeful xañ guddi googu lu dul koo xamante ni dafa xañu kon guddi googu guddi boo xamante ni guddi gu barkeel la guddi la boo xamante ni dañ koo barkeel ngir bëri aw yiw woo xamante ni nekk na ca ak barke waaye ak ngëneel te bokk na ci barke guddi googu ne alquranul karim alquran bu barkeel bi ñoo ngi ko wàcce ci guddi googu di guddi laylatul qadr moo tax suñu borom subhanahu wa taala mu wax mu ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzirin mu ne lii di alquran de ñoo ko wàcce ci guddi googu nga xamante ni guddi gu barkeel la ay yiwam lu bëri la waaye ay ngëneelam lu bëri la waaye bal yàlla subhanahu wa taala daf cee wàcce ci guddi googu saaru woo xamante ni daf ko tuddee guddi googu yàlla di ca leeral li nga xamante ni moom mooy ay jagoy guddi googu ak ay ngëneelam yàlla subhanahu wa taala mu wax mu ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr lii di alquranul karim bi ñun ñoo ko wàccee ci guddig laylatul qadr mu ne wa ma adraka ma laylatul qadr ana lan moo lay xamal guddi googu di guddig laylatul qadr mu ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr mu ne lii di laylatul qadr guddi la goo xamante ni moo gën junni weer yoo xamante ni danga caa jaamu yàlla te laylatul qadr nekku ca laylatul qadr moo gën junni weer yooyu mu ne tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr mu ne guddi googu de malaaka yi dañ cay wàcc ànd ak jibril ci seen digalu boroom waaye ànd ak bépp yiw ànd ak bépp barke ànd ak bépp ngëneel suñu borom mu ne salaamun hiya hatta matla al fajr mu ne guddi googu ak muccaange la lambool waaye jàmm la lambool guddi googu ba kere fajar gi di fenk kon képp koo xamante ni taxawee nga guddi googu ci ngëm yàlla ak yaakaar fay bi yàlla subhanahu wa taala ci li nga xamante ni yàlla dina ko waajal dina ko prépareel ñi nga xamante ni dañuy taxawu guddi googu loolu de dina nekk sababu far ay ñaawteefam waaye dina nekk sababu tamit effacé li nga xamante ni moom mooy ay bàkkaaram jële nañ ci Abi Hurayra mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaama laylatal qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambih mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne da ngaa taxawee laylatul qadr guddig laylatul qadr nga taxawe ko ngir gëm yàlla subhanahu wa taala ak yaakaar ak fayam moom yàlla subhanahu wa taala mu ne kooku de def na ko jéggal li mu jiital ci ay bàkkaar looloo tax dafa bokk ci ñaan yi nga xamante ni moo gën ci ñaan yi ni ñaan ci guddi yooyu mooy ñaan yàlla subhanahu wa taala ak baal yàlla daal di ñuy baal waaye ñaan ko li nga xamante ni tamit mooy ak njéggal
kii di suñu yaay Aïcha dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa nabiyallah araayta in waafaqtu laylata alqadri ma aqul qaala taqulin allahuma innaka afuwun tuhibbu alafwa faafu anni suñu yaay Aïcha dafa laaj yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow ndawal yàlla li yow yonentab yàlla bi su ma gisoon ne guddi gii maanaam su ma tombe woon ak laylatul qadr ma xam ne guddi gii mooy laylatul qadr ana lan laa cay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni mooy ne yow yàlla de yow yàlla subhanahu wa taala innaka afuwun yow yàlla de aji jéggalaa kon nga yow yàlla aji baalaa kon nga ku bëri looy baale nga waaye ku bëgg ak baal nga yow yàlla subhanahu wa taala kon yow yàlla na nga ma baal yéen mbokki jullit yi naka guddi gi di guddi laylatul qadr de dafa nekk ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor kon yow mbokkam jullit mi naka moytandiku ci sàggan ci génn guddi ci fukki fan yooyu naka moytandiku sàggan ci benn guddi ci guddi fukki fan yu mujj yi moo xam ci bés yi nga xamante ni dafa tolloo wala bés yi nga xamante ni dafa toll naka def effort ngir taxawe guddi yépp moo xam guddi yi toll la wala yi tollut ngir nga mën a bokk ci ñi nga xamante ni ñooy waa guddi boobu suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne taxarraw laylata alqadr fi al-ashr al-awaaxir min ramadan mu ne na ngeen làmbatu lii di guddi laylatul qadr na ngeen ko làmbatu ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor ci xadiisu Aïcha boo xamante ne Buxaari ak Muslim génne nañ ko te lii di laylatul qadr de ci bis yu tool yi la gën a jege maanaam ak nekkam ci bés yu tool yi moom la gën a jege ngir xadiisu Aïcha ba mu wax mu ne qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taxarraw laylata alqadr fi lwitr min al-ashr al-awaaxir min ramadan mu ne nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na làmbatu leen guddi laylatul qadr ci bés yu tool yi ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor waaye guddi googu di laylatul qadr jegowul génn guddi boo xamante ni guddi gu ñu ràññee la ci fukki fan yu mujj yi ci mbooleem at yi maanaam nekkul ne ci génn guddi rek lay nekk ci at yépp waaye li wér mooy ne guddi googu day toxu ngir ne at mi mën naa nekk ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar beneen at mi mu ñëw nekk ci ñaar fukki fan ak juróom maanaam guddi gi day toxu ngir topp li nga xamante ni moom mooy coobare yàlla ak xereñam moom yàlla subhanahu wa taala moo tax cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah mu wax mu ne wa ida kaana al amru hakada fa yanbagi an yataxarraha al mumin fi l ashr al awaaxir jamiihi cheikhul islam ibnu taymiya mu ne bu fekkee ne mbir mi noonu la demee bu fekkee mbir mi nii la demee day yell ci jullit bi mu làmbatu li nga xamante ni mooy guddi googu ci mbooleem fukki fan yu mujj yi mu bañ a jël benn bés rek jagleel ko guddi googu ne guddi googu la laylatul qadr waaye li nga xamante ni moom mooy sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy da daan taxaw li nga xam mooy fukki fan yu mujj yëpp ngir mën a tase li nga xamante ni mooy guddi googu yaa rijaala allayli jiddu rubba daa'in la yuraddu maa yaqumu layla illa man lahu azmun wa jiddu kon yéen jàmbaari guddi yi yéen nga xam yéeneen jàmbaari guddi yi laxasu leen te takku néew na ñaan boo xamante ni def na ko delloo ci guddi googu te lii di guddi de kenn du ko taxaw lu dul koo xamante ni boroomu dogu la waaye boroomu góorgóorlu la kon góorgóorlu leen jaamu yàlla yërëm leen ci sàkku li nga xamante ni moom mooy guddi googu waaye ngeen xër ci aw yiw ci bés yi ak guddi yi aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah al-azim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladi arsalahu rabbuhu rahmatan lil alamin amma ba'd ginnaaw bi ñu santaate yàlla di jullee ko sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak waa këram ak i saxaabaam ak képp ku jaar seenaw yoon
waaye di seede ne waruñoo jaamu ci dëgg ku dul yàlla moom rek la ñu war a jaamu ci dëgg amul kuñ koy bokkaaleel wala amul luñ koy bokkaaleel di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la te ndawam la yàlla moo ko yónni muy yërmande ci mbooleem mbindeef yi ginnaaw loolu di leen dénk jaamu yàlla yi waaye di dénk sama bopp ragal yàlla subhanahu wa taala ndax lii di ragal yàlla de mooy gën gi yóbbal goo xamante ni nit ki dina ko yóbbaale ca bésab dellu ba bés ba nga xamante ni moo ñuy xaar ñun ñëpp jaamu yàlla yi bokk na ci li nga xamante ni dañ koo yoonal ci bés yi ak guddi yi mooy li ñuy wax al i'tikaaf mooy dem taqoog jàkka ja di fa jaamu yàlla subhanahu wa taala dagg say relation ak li nga xamante ni moom mooy àdduna dem ca jàkka ja taqoog jàkka ja di fa jaamu yàlla subhanahu wa taala ngir xër ci lan ngir xër ci sàkku guddi googu di laylatul qadr waaye ngir xemmem ci aw yiw waaye ngir xemmem li nga xamante ni moom mooy ak fay waaye ngir dagg li nga xamante ni moom mooy àdduna waaye ngir dëgmal li nga xamante ni moom mooy àllaaxira moom yonent sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di i'tikaaf ci fukki fan yi nga xamante ni mooy fukki fan yu mujj yi di ko i'tikaaf di ko sax ca jàkka ja ngir préparer waaye ngir pare ci topp yàlla subhanahu wa taala saxaaba yi tamit nekkoon nañ di i'tikaaf di ànd ak moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ak ginnaaw ba mu fi jógee moom yonent sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi nekkoon nañ di i'tikaaf jëlee nañ ci abi saïd al-xudri radiyallahu anhu mu ne naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam اعتكف العشر الأول من رمضان ثم اعتكف العشر الأوسط في قبة تركية على سدتها حصير قال فأخذ الحصير بيده فنحاها في ناحية القبة ثم اطلع رأسه فكلم الناس فدنوا منه فقال إن اعتكفت العشر الأول ألتمس هذه الليلة ثم اعتكفت العشر الأوسط ثم أوتيت فقيل لي إنها في العشر الأواخر فمن أحب منكم أن يعتكف فليعتكف متفق عليه mu ne naka yonent sallallahu alayhi wa sallam de i'tikaaf na mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam i'tikaaf na ci fukki fan yu njëkk yi ci weeru koor mu ne mu daal di i'tikaafaat ci fukki fan yi nga xamante ni moo nekk ci digg bi mu ne te moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ba muy i'tikaaf moo ngi dugg ci benn xayma muy néeg yooyu nga xamante ni ay néeg yu ndaw la mel ni sànke naar yi di ko takk mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la duggoon bi muy i'tikaaf mu takk ca buntu ba benn lantu lu mel ni lantu mu takk ko ca buntu ba mu ne sallallahu alayhi wa sallam mu jël ci loxoom lantu boobu daal di koy puus ba mu dem ci côté xayma bi mu ne sallallahu alayhi wa sallam daal di génne boppam daal di wax ak nit ñi daal di koy jege yéen sallallahu alayhi wa sallam ne leen man de i'tikaaf naa ci fukki fan yu njëkk yi ngir làmbatu li nga xamante ni moom mooy guddi gi mu ne ma daal di i'tikaafaat ci fukki fan yi nga xamante ni moo nekk ci digg bi mu ne ginnaaw loolu ñu daal di may dikkal ne ma lii di laylatul qadr de moo ngi nekk ci fukki fan yu mujj yi mu ne képp koo xamante ni bëgg na i'tikaaf ci yéen na i'tikaaf ñu jëlee ci Aïcha radiyallahu anha mu ne naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ya'takifu al-ashara al-awaakhira min ramadan hatta tawaffahu Allah azza wa jalla thumma i'takafa azwaajuhu min ba'di Aïcha mu ne sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di i'tikaaf ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor ba kere yàlla subhanahu wa taala di ko faat mu ne ginnaawam ay soxnaam nekkoon nañ tamit di i'tikaaf muttafaqun alayhi ibnu rajab mu ne maana i'tikaaf mooy lan mu ne dëgg-dëgg i'tikaaf de mooy nga dog sa relation ak mbindeef yi waaye nga jokkoo ci lan ci liggéeyal ki nga xamante ni mooy ki bind mbindeef yi mooy borom mbindeef yi taxoo li nga xamante ni moom mooy ay jaamu yàlla kon yàlla defal ñu dëppale ñu tombe li nga xamante ni mooy guddi gi di laylatul qadr ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu suñuy koor nangul ñu suñuy taxawaay nangul ñu mbooleen jaamu yàlla yoo xamante ni joxe nañ ko ci boole ni ci ñi nga xamante ni da leen di goreel ca safaraam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahuma salli wa sallim ala nabiyina muhammad warda allahuma an khulafaihi rashidin wal a'immati almahdiyin abi bakar wa umar wa uthman wa ali wa an الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.